Kassoor TV maa ngi koy suivre ndax sama jëkkër moo tax ma gën ko xam Ablaye Boye damay def toujours mi wax si Kassoor TV macha allah yéen def liggéey bu am donc si commune bi yéen ñuy jaarale information bi ñuy xam tamit lan moo xew si commune bi Kassoor TV daal sa kaw si kanam rek. Kassoor TV wax dëgg mais loolu baax na parce que loolu tamit xam nga loolu dèjà maa ngi la naan ressource yëpp mi ngi Kassoor dèjà xam nga télévision bi moom ak affaire wàllu presse bi nii xaw ma ne sax Kassoor am na plateforme Kassoor TV la mais macha allah loolu moom dama leen di gën a encouragé rek ngeen gën a liggéey dugg sax surtout parce que fii am na fii loo xam ne lu war a mën a wane la surtout sur le marché environnement bi Kassoor bi ñu dëkkee ak yëpp wax dëgg yàlla moom macha allah moom ak bon nekk société boo xam ne tamit société bu paisible la daal société bu paisible la trop ñi fi nekk amuñu problème bu fi am problème aussi xanaa da nga fi dëkkoo fi mais ñi fi dëkk moom liggéey jaamu yàlla laa xam ci ñoom waaw parce que jàkkee ji moom daanaka mooy point de rencontre boo xam ne ñëpp la ñuy daje waaw liggéey ak jaamu yàlla daal mi ngi Kassoor moom waaw jaamu yàlla. waa Kassoor TV moom dañ leen di encouragé parce que lii ñu def c'est une première comme on dit bu ñu demee ba am Kassoor TV loolu suñu fierté la vraiment suñu fierté la ñuy ñaan ñu dund ba mu am studio am léppam mu gën a bay dem bay def émission à Kassoor yomb na yàlla te daaw de yal na la ko yàlla defal Kassoor TV nag maa ngi koy doog a yëg à l'instant même te Oumy Sène présenté bi kooku nag wax dëgg yàlla dañuy jël say contact xam ne ñun doomi Kassoor lañu ñu ngi ci biir Kassoor te soxla wuñu ko dul wane suñu œuvre avancé ñu nag ñu daal dem vers de l'avant wala ñu nag ñu dem vers l'international et pourquoi pas. Pour Kassoor TV en tant que média. waaw mais Kassoor TV dañu leen di sant parce que initiative bu rafet la dañu leen di sant bu baax parce que c'est un jeune de Kassoor c'est une jeune de Kassoor qui a mis en place une télévision en ligne et que vraiment discuter ay information yu assez importante bon critique bi ma si def rek mooy il faut que waa Kassoor TV xam ni information dafay neutre information boo gis bu fekkee ni toujours information day am deux parties su la benn partie bi waxee lii la benn partie bi wax la lii aussi da nga koy xam il faut nga jël suggestion ñaari parties yëpp journaliste du jël partie journaliste day constater rek les faits ñii neen ñii lii maintenant au public d'apprécier voilà loolu daal mais maa ngi leen di encourager bu baax vraiment malgré les moyens disons dérisoires vraiment vous arrivez à mettre en place quelque chose d'appréciable. Kassoor TV donc maa ngi koy gis ci poste yi mais vraiment dama koy suivre de près parce que booy seet samay info fa laa koy jëlee ci lu jëm ci Kassoor parce que li ma ci gën a neex mooy dañoo amul frontière parce que tous les événements yoo xam ne laal na Kassoor muy qu'il soit religieux soit sportif culturel yaa ngi ciy gis même politique yaa ngi ci Kassoor TV donc vraiment initiative bu rafet la et li ma leen di ñaan rek mooy que ñu gën ko yaatal et que suñu mënee créer sax un rajo communautaire boo xam ne Kassoor TV moo koy initier parce que aussi dina permettre communication bi parce que mooy outil boo xam ne tey moo mën a divulguer lépp loo mën a am sans la communication de dem donc loolu aussi pour te dire dafa nekk un talent caché boo xam ne mi ngi woon ci Kassoor te xamuñu ko woon te dinañu permettre ñun liggéey bi ñu am à travers Kassoor TV vraiment ñu mën a wone li nga xam ne moom la ñu mën donc moom it aussi dinañ xaar ñu ngi koy xaar pour collaboration bi nga xam ne dinañ ko am ak Kassoor TV mais initiative bu rafet la maa leen di ñaan it ñoom it ñu boolee ci rajo communautaire yi xam ne dina permettre ay débat di mën a am ñu mën a waxtaan di mën a échanger parce que communication mooy base lépp sans la communication dara du ko donc ñoom it ñu ngi leen di féliciter di leen encourager di leen ñaanal aussi seen ora bi yëpp si yàlla na tas ci àdduna ba ñëpp xam ni Kassoor TV yàlla may leen aussi ba ñu am seen télé bopp di ko dox. dafa am loo xam ne si côté jeunesse bi tey gis nga Kassoor macha allah jeunesse bu am jom la ci côté bu ngeen laal maçonnerie mécanicien soudeur métallique tailleur xale yi ñoom ñëpp ku ci nekk am nga sa métier il est temps ñu valoriser leen mais deviné wul ay mënoon na dem mooy Sen TV wala yooyu ay TFM mais am na benn jeune talent tey bu nekk au niveau de Kassoor nekk doomu Kassoor ñu fier ci moom tey événement yi am Kassoor yëpp da koy jàllale muy Daouda dafa yor émission benn télé bu ñuy wax Kassoor TV moom laa jàkkaarloo nii mu nekk jeune boo xam ne
c'est à encourager, c'est à féliciter. Il y a pas mal de talents yu mel ne moom ñu ngi ci biir commune. Encore une fois, mention spéciale à Castor TV, Daouda mon frère, ci kaw ci kanam, vive Castor TV.